ma seetaan ay vidéo ndax commentaire parce que neexul ñu tim sa yaay di ko wax yenn yi comme yow di yow parce que danga koy xool bu nekkoon yow bu ñu fekkoon sa yaay di ko saaga dala leer na du la neex mais moo tax du ma bëgg a suivre ay émission du ma bëgg sax mu wax ci affaire de làmb ndax lu ñu koy wax neexuma bu ma sañoon kenn du ko saaga. bëgguma sax mu wax man bëgguma sax mu wax mais tey dafa war a wax musul génne internet yow Gouye Gui yaa njëkk a génne sama doom man dama baax ba xam ne dama baax man lu ma waay wax rek bàyyi naa la ak yàlla man du ma torox dama tarbiyu sama yaay dama tarbiyu sama baay dëggu rek laa def ànd ak yàlla yonent bi sëñ Touba xeex bi nag bari na waaye amul benn problème yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënoon a sonn waaye génn na ci te man ci kàttanu yàlla génn naa te dama ciy gën a génn